xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bii di Buzz 221 HD kii di Seydou Gassama di secrétaire général bu Amnesty International ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba Alioune Sall di ministre de la communication de la télécommunication et du numérique ci réew mi di Sénégal génnaatee ci ñaareelu yoonam daal di fësal liste média yi nga xam ne ñoom lañ daal di reconnaître officiellement daal di wax que ne lu toll ci 258 médias daal di nañ leen reconnaître ci réew mi di Sénégal ndax ñooñee ñoom ñoo sàmmonteeg critères yu leen code de la presse daal di wax si li ni mel kii di Seydou Gassama daal dina ciy àddu. kii di Seydou Gassama ne Sénégal dañ koy dàqanteel ak miroir bu démocratie ci Afrique de l'Ouest te ne li ni mel bu anto presse daa am rôle bu ponkal bu mu ci daal di jouer ne lu ñuy wax que ne presse moom mooy quatrième pouvoir ne loolee du ay nax waaye réalité la ci réewu Sénégal te ne luy firndeel kàddu yu mu yëkkati moom mooy que ne réewu Sénégal ginnaaw bañ demee bay waaj a dugg ci dictature ak tyrannie ne presse nationale bi ñoo jugoon temm daal di xeex ak régime bu fi nekkoon donc ne presse dafa daal di am solo lool ci réew waaye tamit ne presse day sàmm démocratie ci akub réew ne li ni mel nag moom moo sabab muy sàkku ci ministre Alioune Sall mi nga xam ne moom mooy ministre de la communication de la télécommunication et du numérique ngir kookee daal di amalaat beneen délai ngir média yi nga xam ne jotu ñoo daal di remplir critères yu dëppoo code de la presse ñooñee daal di mën a remplir critères yi ndax ne ci réewu Sénégal lu média yi gën a bëri nit ñi di gën a àddu démocratie bi di gën a nooyi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.